alxuraan yëkkati ne ma yëkkati goo xam ne képp koo xam ne bëgg nga sama suufe alxuraan moo lay suufeel. daara ma yar yor ma daara tax ma yor fi dara daara ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daara ma yor yar ma moo tax tey ma yor fi dara daara ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daara ma tàggat te daara tax ma nekk ku mat daara ma def nit ni njub ngeen bëgg moo ma ko yet def na ci man jom ju rëy ak fulla ak mën a muñ jox na ma kenn. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. mbokki Gandiol TV ñu ngi leen di nuyu ci émission bi nga xamante ni moom mooy ëttu daara ji di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu comme niñ leen ko daan doxalee ak niñ leen ko daan diggee ci émission yi nga xamante ni moom moo weesu tey it ñëwaat nañ ci beneen ëtt boo xamante ni daara ja yaatu na ëtt ba yàgg na ñu bëgg a waxtaan ak borom ëtt boobu laataa ñuy dugg ci waxtaan yooyu nga xamante ni ci lañ fas yéene jëm ñu bàyyi ko mu nuyoo te muy Serigne ñu ngi lay ziar baax asalaamaaleykum Serigne. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz Maguette ñoo ngi lay ziar. di la ndekk di la baal àq di la baal àq. di la ñaanal yàlla def la mag. amiin yàlla sàmm nga xale bu yaru. xale bu am jëm xale bu am diine. di ziar tamit borom rajo bi. borom asafala di ziar tamit borom télé bi. Gandiol TV Gandiol TV. di ko ñaanal yàlla télé bi yàlla soppali ko. macha allah. suñu caméraman bu baax. di nuyu mboolem fi ñu seetaan. di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah mbokki Gandiol TV ñu ngi leen koy waxaat beneen yoon abonnement bi da ngay bës foofu rek nga abonné doo gratuite la émission yi nag ñu ngi dox képp ku ci bëgg ñuy ñëw sa ëttu daara bis boo defee ci serveur commercial boobu rek amul benn problème nga jokkoo ak numéro boobu oustaz ñu ngi lay nuyuwaat beneen yoon di leen gën a leeralal moom mooy Serigne Konté mi nga xamante ni kenn la ci gox bi kenn koo xamante ni doomu ginnaaw raay la wala ku ginnaaw raay di tiitaroo moom tey jii mu ngi ñëw samp daaram fii ñuy wax ci biir Pikine ginnaaw raay oustaz ñu ñëw ci waxtaan yi moom mooy daara ji nga samp daara ji ci ñaata at la toll ak it daara jooju nu mu tudd. waaw kon alhamdulilah rabbil alamin Oustaz Maguette ñoo ngi wax alhamdulilah rabbil alamin di sawar lool ci tontu ci émission bi ndaxte dëgg yàlla daara bi alhamdulilah rabbil alamin dama jóge daara bi Fass Touré di profité tamit ci occasion bi di nuyu suñu sëriñ Cheikh Abdoul Aziz Mouhamed El Hadji Touré hafidahullahu raahu ba mu ñibbi si 90 mu toog ñaari at sama góor gi dama dangaa jóge jàng ji ñëw te lu ma doon séntu ci alhamdulilah rabbil donte du matal woo yëpp waaye am na loo xam saraka yaa ngi nii nag damay bañ ëllëg bu ma dajeek borom bi subhanahu wa taala ma am gàcce dama bëgg nga jàngal ma leen lu nekk ci alxuraan nga def ko ci ñoom ci laa ko commencé kër ga dajale samay rakk bi 90 91 92 dajale leen kër ga di leen fa jàngal gone yi di gën a ñëw ba mu yaatu ci laa ko door a génnee benn makaan jàng fa xale kon daal loolu moo waral sababu ëpp makaan waaye ca kër ga la commencé ko ci samay rakk ci samay jarbaat ba mu génne ko ci makaan bi incha allah 92 la woon te boobu ba 2019 kon war naa yàgg alhamdulilah kon daal moom ba soso alhamdulilah ñu bëri jaar nañ ñu jàngal nañ ñu bëri nga xam te ne ñu jàngale am nga xam te ne sëy nañ alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin waaw beneen bi ñuy dolliwaat ci laaj bi mooy oustaz gën nañoo leeralal fi nga xamante ni fa la jaar te muy Fass Touré di wax ba tey ci ndigalu kilifaam ngoog nga xamante ni jox na ko ndigal ne ko demal nga jàngal say raq yi nga xamante ni dafa jaadu ci ñoom nga jàngal leen daara ji di dox ba jamono ji ñuy wax kon mën nañu wax ni ña nga xamante ni doon nañ ci donc doog a door sa élèves yooyu nga xamante ni élèves yu njëkk lañ ci yow ndax ñooñu boobu ba léegi ñu ngi nemmeeku daara ji wala ñoom ñu ngi seen i yittey bopp. macha allah alhamdulilah rabbil alamin daanaka ñu bëri sumay mbokk lañu sumay rakk lañu sumay jarbaat lañu sumay dëkkandoo lañu. wax dëgg yàlla ñu ngi nemmeeku daara ji ñu nemmeeku. di ma ñaanal fu ma toll. te ñu bëri boo dee dem ñoom léeg-léeg ñu dugal seen loxo ñu wala def mais li nga def ci man mënuñu laa fay. am ci koo xam danaa man tey bu ma ñemee julli yow la kon wax dëgg yàlla ñu ngi nemmeeku daara ji ñu ngi nemmeeku ndongo yi bu ma xewlee ñëpp a ñëw. macha allah alhamdulilah maa ngi leen di ñaanal yàlla
dëgëral leen sàmm leen. amiin ñu ciy jàng ñu ciy jàngale am ñu nekk bitim réew yu bëri bëri bëri. macha allah alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin. Oustaz li leen laajaat ci beneen point bi mooy daara ji nan la tudd. daara ji alhamdulilah dama waxtaan ak sama ki ma fi nekkal ñu suma rakk bi suma jërëbat muy maanaam Sane. di ko ñaanal yàlla yëkkëwal ak taxaw. ñu waxtaan ci mu ne ma man daal mosu ñu jël ko Ousmane ibn Affan. Ousmane ibn Affan. mooy ñetteelu xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa Ousmane. sallam. kon daara ji daal ñu ngi tudd Ousmane ibn Affan. saxaabi boobu. macha allah. ñetteelu xalifa moom la ñu tuddee daara ji. macha allah bu ñu ñëwaatee ba tey ci daara ji wax nga ñu année bi nga xamante ni ci la sos mais li ñu bëgg a xamaat ba tey mooy daara ji ci nan lay jàngalee programme am nan la ndax franco arabe la wala moom daara kese la comme ca daara yu njëkkee. maanaam alhamdulilah daara ji mën naa ne franco arabe bi. dafa amoon nañ ñoo xamante ne waaye indatière monde bi. daan nañ ñëw fii di ñu jàppale ci français bi. daan nañ ñëw di ñu jàppale ci français bi contrat bi moo xaw a jeex. moo jeex moo tax ñu tàggat ko waaye incha allah fan yii ñu ko renouvelé. waaye daara ji daal li ci ëpp daal alxuraan la ak yenn téere tawhiid yeeg. fiqh yeeg siira yeeg ak yi mu demee. waaw bu ñu jàngalee alxuraan ba ngoon bi. incha allah bu ñu ñëwee tey ñu jël fiqh. suba ñu jël xadiis ndax alxuraan kese baax na waaye doy ndax dañu ko jàngee alxuraan foog mu xam diinam. foog mu xam yeneen. moo tax daal ñaari pàcc lañ ko def. alhamdulilah suba si daal dañ ko jagleel alxuraan. waaw ngoon bi daal ñu jagleel ko yeneen téere yi siira comme ni ma ko waxee woon. macha allah beneen bi ñuy laajaat ba tey mooy daara ji ci ay ndongaam élèves yi ndax nekk na élèves yu limu wala élèves la yoo xamante ni bareeguñu parce que bu fekkente ne franco arabe jaakaar naa ni ñoom ñëpp ñoo war a tolloo même niveau may laajte ba xam élèves yi bari nañu wala élèves yi dañoo xaw a néew tuuti. alhamdulilah élèves yi macha allah bari nañu. bari nañu alhamdulilah nga xamante ne dañ koo def ñetti groupe. am ñoo xamante ne dañuy jàngi français. bu ñëwee ñu toppattal leen seen dund. am ñoo xamante ne ñu ngi fi jànguñu français arabe bi rek lañu saxoo waaw am ñoo xamante ne ay jardin la maanaam rawda la ñun tam ñu ngi fi. macha allah kon ñetti pàcc la. alhamdulilah takku nañu. comme ni mu la koy waxee rek ñu ci bëri dañuy jàngi français ndaxte ba ñu tuut tànk lañ fi dal. dañ tuut tànk lañ fi dal maa ngi yëloo rek seen waajur yi. ñu ne ma suñu doom ji daal. suñu doom ji tànk ñu ngi dund. arabe bi duñ ko bàyyi. macha allah bu ñu jàngee français ñoo jàng fi. kon loolu moo tax alhamdulilah ñu ngi dem di ñëw incha allah ñu ngi jàng français bi ñu ci alxuraan bi. maanaam alhamdulilah. alhamdulilahi rabbil alamin beneen bi ñuy laajaat ba tey ci oustaz ci wàllu li nga wax nii élèves yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir daara ji ñi nga xamante ni seen wàllu fay ba xam mën na dimbali daara ji wala daara ji moom amul jafe-jafe ci côté boobu. waaw comme ni ko xamee rek yow daara nga yore. nga xamante ne wax dëgg yàlla. côté boobu xaw nañ ci am xaw a jafe-jafe. ndax day am ñoo xam dañoo sas ci rëkk am ñoo xam te ne seen doole demeewul noonu. te adduna bi dimbalante la rek. am na koo xamante ne wax dëgg yàlla lu muy fay néew na. bu ñëwee sax da lay sarap pour nga wàññi. am na koo xamante ne balaa ma fay yàlla bu ñëwee da lay jot dëgg yàlla kër gi sax bàyyi ma ko dara. fay gi ci ñaata la toll. fay ga dem nañ ci li ci gën a bëri muy juróom-ñaar téeméer. juróom-ñaar téeméer. ba juróomi téeméer. juróomi téeméer. juróomi téeméer. macha allah. par côté góor la yemul. ñu mag ñoo fay juróom-ñaar téeméer. ñu ndaw ñoo fay juróomi téeméer. léegi su fekkente ne daara ji mën nañ ci xuusaat ci wàllu jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi koy am suñu xoolee war na mën a am li nga xamante ni moom la ñuy bëgg ci ki nga xamante ni dafay toog lu ci mel ni ay table banc wala yu demee noonu ndax daara ji mu ngi préparé ci loolu. macha allah daara ji mu ngi ciy préparé. ndax daara ji dafa amoon fu mu nekkoon. ñu yàggoon fa loolu daf ko fukki at. daanaka foofu lépp amoon na fa. waaye gis nga ñàkk a makaan borom kër ga ñëw jaay kër ga ci loo xam te ni yëguñu. dafay jaay génn ñu moo tax yàlla dogal ñu am si mbokk bu baax. dëgg yàlla dañu ñëw ñu ne sama kër ñu ngi liggéey yaakaar naa leen loolu lañ fi sax yëpp toog nañ fi bu kàr ñu daan makaan. macha allah fay ko ñu dara te lu ñu fay ko sax du dara. parce que daanaka njëgu kii la rek.
incha allah di ko ñaanal yàlla kon yàlla sàmm ko dëgg Cheikh ba def ko plus macha allah suma muskil la loolu bëri ba ñu ko gis ne xaw na xam wax dëgg yàlla ñu ngi préparé yeneen ndaxte li ñu bëgg yëpp mënuñu ko fay def incha allah loolu daal mooy suñu muskil la am nañ table waaye dañ ko bàyyi ca kër ga indi ñu ko fi ndaxte xaju fi incha allah moo tax ñu jafandik ci nii rek alhamdulilah ñaan yàlla yal na yàlla fat doogu parce que mbirum yàlla moom boo ci nekkee moom amul xaalis amul fay waaye am na koy yàlla am na koy yàlla ndaxte lii ñuy nekk nii yàlla moo ñu ko tànnal yonent moo ñu ko tànnal ci lamuñ yonente ma xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu suñu mag yi nii lañ nekkoon te mu ngi àllaaj maa dégg nañ moom yëpp jubal la doon wax jàngale ay liggéey waaw macha allah incha allah xanaa ñu ñaanal ñu yàlla rek yàlla def ñu ko foofu loolu ñu namm ak li ñu bëgg ci gën a yàlla defal ñu kon buñ ñëwaatee ci li nga xamante ni moom la sëriñu daara bi wax mooy daara ji amul makaan goo xamante ni moo ko moomal boppam daara ji am na ay jafe-jafe yi ñuy am ci wàllu paiement daara ji am na ay jafe-jafe yi ñuy am ci wàllu cas social yi ndax ku ne ginnaaw raay xam ni ndimbalante moo fi ne kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a dimbali daara ji bokk na ci daara yi nga xamante ni war nañ leen a dimbali ngir ñu mën a am seen makaanu bopp oustaz bu ñu ñëwaatee ba tey ci li nga xamante ni mooy déroulé ci daara ji li nga xamante ni noonu la war di doxee liñ ciy laajaat mooy ba xam daara ji mu ngi bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoom lay jàngal war leen a yar ak it nañu war a fekk ji ci mbedd bi. macha allah côté boobu. alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax. ci liggéey bu baax ndaxte ginnaaw raay. daanaka kenn dootuma présenté ginnaaw raay. même gone yu ma jàngalul sax. léeg-léeg koo dëggal ñoom bu nekkee ci bal boo lu muy wax leneen bu gisee day taxaw sëriñ bi noppi de. même bu ñuy football sax sëriñ bi ne ngeen taxaw. ndoom gone yi nga xam te ne ñoom nga jàngalul. ñoom ñoo la jox yar boobu. asamaan ñi nga jàngal. waaw ñi jàng moom bu ñu gisee dañuy daw làqatu. kon ñu ngi leen di préparé ci wàllu tarbiya boobu. léeg-léeg nga romb sax gone mu ne la oustaz kii day saaga. kon xam nga kooku ñu ngi lay bàyyi xel. wala oustaz kii day judduwul. macha allah ñu ngi lay bàyyi xel ñu ngi leen defal formation. di leen waar di leen jàjj xam ne gone. day yor gone du saaga. li ñu jàngaloon ci daara yëpp ñu ngi koy fas yéene def ci ñoom incha allah ñu ngi ciy góorgóorlu moom. macha allah côté boobu moom alhamdulilah rabbil alamin yàlla ñu ngi ciy jàppale dañ ci defal tawfiq. beneen bi ñuy laajaat mooy ba xam daara ji am na ay ñoo xamante ni ay bonne volonté la yoo xamante ni ñu ngi jël seen dërëm ak seen ñaar dërëm ak seen fukki dërëm di ko jàppale ci daara ji ndax ku ne daara nga xamante ni du bañ laala bi raa naan foog mu jël potom dem yalwaan yi bu yalwaan yi day soxla ku ko sarax ñu laajte ba xam sarax googu mu ngi dugg si biir daara ji. waaw boobu nag wax dëgg yàlla côté boobu nag gisaguñu ko. am na benn mbokk bu baax. ay benn yoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi jàppale waaye bëriwul. ay benn lay doon wala ñaar lay doon. waaw ñu ngi jàppale ci côté boobu lépp lu ñu xew la ñu ñëw di ci jàppale di ci def seen dërëm. waaw bu ma cité tur waaye ki ma xam ne boppam. ñu ci jàpp bu baax a baax a baax. macha allah doomam ñu fii la ñu jàng. raxma ñu ngi wiise waaye nag bu ñu jógee bu ñu amee fursa rek bu ñu amee temps. ñu ngi ñëw fii macha allah ñu jàppale ko. macha allah. beneen bi ñuy waxaat ba tey mooy bokk na ci mooy daara ji ba xam daara ji ci boppam ak daara yi nga xamante ne ñoom ñoo wër ginnaaw raay sëriñu daara yooyu ba xam am nañu benn association boo xamante ni dana delluwaat ci seen liggéey ci seen wàllu liggéey ndax am association boobu am na su dee am na ban njëriñ la amal ci daara yi nga xamante ne ñu ngi dox ci biir ginnaaw raay. macha allah màggat loolu moom ëmp la. am nañ association de sëriñ daara. suñu nit la xam nga ko. moom Cheikh Ibrahima Kanté. ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. macha allah di ko ndokkeel tam ci seen njënte bi ñu waaj def. Ndiassane bi Ndiassane bi. ñu koy ziar bu baax ndax muy ku baax. muy ku góor gu sell nga xam ne yàlla rek ko ñor ak yonent bi ak jàngale. ñu ngi koy nuyu de passage di ko ñaanal yàlla taxu ko sàmm ko. macha allah moom mooy njiit li macha allah yore ko yore bu rafet. lekku dara bàyyi ni dëgg yàlla lépp loo xamante ne ndimbal
ñu ñëw ci sëriñ daara yi ñu ngi koy jaarale ni ñu ko war a jaarale di rafetlu taxawaayam bu baax macha allah am nañ mbooloo bu takku mbooloo bu dëgër ñun jàppalante ci wàllu boobu ci wàllu xalaat ci wàllu daal naka la koy naka la ñu soqaliko naka la soqaliko ci wàllu gone yi naka la ñu fexe ba seen jàng amélioré dëgg yàlla ñu ngi ci liggéey bu baax di def chaque dimanche chaque weer bu dee deuxième dimanche bi di def ay ndaje di def cotisation comme ni ñu ko waxee pour en cas ku ci am cas social yu demee noonu ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax macha allah kon su ko waxee moom mooy association bi nga xamante ni mu ngi Guinaw Rail Sud sëriñu daara yi ñu ngi dimbalante seen biir képp ku ci am programme lu mel ni conférence ñu ngi ciy jàpp bu dee seen dërëm ak seen fukki dërëm yëpp ñu ngi koy ànd nañu booloo ngir kenn ku ci nekk gis sa bopp ci liggéey boobu kii njiitu loolu mooy sunu wéyju sunu kilifa te muy Sëriñ Kanté ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla dëgëral yaxam gën a fekke tamit njariñu li nga xamante ni moom mooy liggéeyam ci diine ji ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko wàcce tamit wàccu waayam sëriñ bu fekkente ne ni am na lu ñuy dolliwaat ci biir laaj bi mooy ku xool bërëb bi ni muy doxee di nga xam ni am na yoo xamante ni manqué na fi lu ci mel nii war nañu soxlawaat jàngalekat bi ki nga xamante ni franco arabe lay def te li nga waxee mooy ñetti pàcc lañ ko xaaj ñetti pàcc yi rawda ca la bokk ak yeneen classe yi nga xamante ne ñu ngi am ci biir daara ji kon daara ji niveau fu mu war a yem ci fi muy yemal ci jàng xale bi wala daara ji dafay téye xale bi rek téye ko fi bokkoroog xale bi di génn pour toog ci majalis yi wala daara ji dafay continuer defar la ba nga mën a génn dem defi sa irdadiya ba sanawiya alhamdulilah rabbil alamin da ngaa laaj bu am solo ñun dañ lay former dañ lay former ci mën a itqaan liir bu baax fexe ba mën a liir bu baax a baax tàggat la ci tàggat la tam ci yenn ci lugatul arabiya comme ni nga xam ne tàggat la ci fiq tàggat la ci xat loolu yëpp préparé la ba nga xam te ne di nga am benn mustawa bi ñu der la transféré ci yeneen école commune yi Oustaz Bachir Diouf wala commune Mouhamed Tay foofu wala yeneen école macha allah dëgg yàlla am nañ ay gone yoo xam te ne dëgg yàlla buñ nañ tàggatee ba xam ne ñii tey am nañ niveau fii am nañ niveau ñu doon leen ñu génn ci yeneen école ñu ci liggéey bu baax a baax a baax am nañ ay gone yu bëri surtout ren am nañ ci juróomi xale yoo xam ne dëgg yàlla tàggat na leen dañ leen gas nañ leen ci yeneen école yi macha allah waaw alhamdulilah rabbil alamin loolu moom ñu ci liggéey bu baax a baax macha allah kon ni mu ko waxee rek mooy daara ji daara la joo xamante ni dafay former xale bi pour mën koo may li nga xamante ni moom la xale di soxla ci bas âge am maanaam mu am fondation bu dëgër ba pare mu doog a mën a génn pour mën a dem continuer jàngam kon daara ji daal téyewul benn xale dina defar xale bi ba nga xamante ni ak njàngam dina mën a continuer mu doog ko teg ci ay yeneen loxo def ko transfert boobu kon loolu sëriñ suñu waxee loolu coono gi nga xamante ni mu ngi ci am dontale suñu borom moom mooy kiy fay ñëpp mais coono googu noonu nga xamante ni mu ngi ciy am ndax ña ngi koy defal te ñu seen i waajur ndax ñoom xam nañu li nga xamante ni mooy gëddu jàngale bi nga xamante ni yéen a ngi koy def fii ci xale yi. macha allah xam nañ ko bu baax xam nañ ko bu baax. ndaxte da ngay dégg benn parent de ñu teel a ci mbedd mi wax dëgg yàlla kontaan na sama doom ci bu ñëwee kër ga day jël alam day jàng day tër yi ba ma sax dama xam ne. macha allah wax dëgg yàlla te xale tamit xale dañoo bëgg a jàng. xale yi dañoo bëgg a jàng ndaxte xale lu njëkk ci moom. wax dëgg yàlla moom looloo jëkk. te xale yi bu ñu wàccee. du ñu noppalu. loolu da ngay romb ci mbedd mi gis sa benn élève. mu dajale moromam bi. waaw naan moom mooy sax moo leen di jàngal ci mbedd mi. macha allah waaw kii naan man may sëriñ kii naan man may maara aca ko defee ñu commencé di leen sa di leen jàngal. wax dëgg yàlla côté boobu moom alhamdulilah. macha allah ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax. jàngalekat yi ci ñaata lañ toll. waaw jàngalekat yi ñett lañu. waaw man la ak keneen. Mara. ak Mouhamed. Mouhamed Sidibé. ak yow. beneen bi ñuy wax mooy nu mu tuddati daara ji. ba xam daara ji ci boppam dafay amal ay li nga xamante ni mooy conférence ci année bi bu jeexee wala dafay tëbal chaque année. waaw góor loolu ñu la bam solo xam nga sénégalais moom. lu ñu xas ba miin rek ak dugal boo koy def day xaw a soog ci ñoom. waaye booy tëbal benn at ñaari at dañ ko nammaat moo tax ñun système boobu lañ xam
ba tax na ñun dañuy conférence waaye nag ñetti at ba ñetti at lay doon. ñetti at. ñetti at ba ñetti at lay doon. incha allah bu ko defee nga xamante ne damay jéem a damay préparé ndax conférence dafa métti. ndax boo xasee na man damay def conférence. daanaka sa programme yu bëri da nga koy arrêté. yaa ma gën a xam nekk ci tadrib bàcc yooyu toujours xale bi parce que xale bi ki may mbooloo rek day fàtt ak lu xel ma neex mbooloo may noonu mag sax léeg-léeg sax da ngay timmoolo wala conférencier wala nga taxaw ci mbooloo yow doo mën a nekk parce que ñoo xam te ne tàmmoo la gis ak mbooloo mi ful bi mën na laa yóbbu nga panique moo tax ñun suñu conférence dañ koy def 3 ans ba 3 ans incha allah bu ko defee dana liggéeyaat nga xamante ne tey xale bi bu taxaw ci kanamu mbooloo mi bu taxaw ci kenn waaj ñoo xam ne ñun kat am na lu jox ci ñoom macha allah système boobu lañu doxalee conférence bi ku ko gis xam ne am na ay loxo yu ci jàpp ndax bu ñu teewee ci conférence bi gis nañ li fa nekkoon loolu du liggéeyu daara ji kese daara ji ñan ñoo nekk ci ginnaawam ba mën a taxawal li nga xamante ni moom mooy conférence boobu. waaw daara bi xanaa parents d'élèves bi. parents d'élèves bi dañ ciy jàpp bu baax et puis ñoom sax ñoo ciy gën a sawar. ñoo ciy gën a sawar léeg-léeg waaye yow oustaz yéen gën ngeen def conférence kenn ngeen def conférence. ñun ne alhamdulilah ñu ngi koy waajal léeg-léeg xale yi ñëw ñu ngi sëriñ ñu ne arab ba def temps ngeen def conférence ñu ne xaar leen nag bu leen jàkkamti. macha allah kon parents yi ngi cee jàpp dëkkandoo yaa ngi ciy jàpp am nga jàmm yaa ngi ciy jàpp ñëpp ñu ngi ciy jàpp waa ko ñu daal waa ko dëkk waa foofu waa jumaa la kenn bàyyiwul macha allah waa jumaa ji kenn bàyyiwul surtout imaam ak ñoom ñëpp wax dëgg yàlla kenn bàyyi ñu ngi ci jàpp bu baax a baax a baax imam Sonko li ñuy waxaat ba tey moom mooy waa Gandiol TV bu leen fàtte mukk li nga xamante ni mooy fi ñuy abonné ëtt baa ngi noonu te muy ëttu daara ji li ñuy dolliwaat ci laaj oustaz mi nga xamante ni moom mooy borom daara ji tey jii ñu fekk si woon ko oustaz li ñu lay laaj mooy sa digganteeg jumaa ji ndax dinañ gis nga nekk foofu di waar nit ñi nga xamante ni ñooy fàtte wala ñooy sàggan nga nekk ci loolu liggéey boobu noonu nga xamante ni dafa sas si sa ngàll sa digganteeg ñoom lan moo indi lien boobu ba tax tey jii nga mën a taxaw publiquement dañu delloowaat ci suñu borom. alhamdulilah laaj boobu di ñaa ci sawar a tontu wax dëgg yàlla moo ñu ko nattoo yàlla moo ñu nattoo ñun wax dëgg yàlla jàng ñu métier jàng lañ xam ci lañ yoroo ci lañ màggee donc mënuñu def lu dul jàng te ba ñu jógee ca daara ga suñu sëriñ Cheikh Abdoul Aziz Mouhamed El Hayri Touré daf ne leen foo leen mën a nekk nañ leen jottali kàddu yoon bi sallallahu alayhi wa sallam te jàng nañ yoon bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne balewu ani wala aaya waaw donc dañu leen xam-xam xamale kon nag ñoom bu fekkente ne yàlla am na lu ñu dénk ñu tee ko bañ koo xamale kon ëllëg dañuy am daanuk yàlla moo tax waaw ñun suñu ko toujours comme que nit ñi dañoo soxla ku leen gindi moo tax ñu dañuy xar suñu tànk tugay ngir bokk am yoolu googu am yoolu jottali waa jumaa ji nag ndaxte foofu cuune duñ fa fal cuune te yow li may wax yaa ma ko gën a xam waaw ñëw ma la ma fa xam-xam waaye am na lu ma yàlla dénk ko jàng naa njàng mu wóot te ki ma jàngal naxuma moo tax te nit ki booy wax nga wax xam-xam nit ñi déglu dina xam ne kii xam-xam lay wax ci côté boobu ñu xam ne man li ma wax xam-xam la li may wax rek ñëw ma fi ngir wax fi loolu leen xamul waaye nag du ma fi wax incha allah lu kenn mën a dégg li ma wax yëpp ci xadis laa koy teg ak sunna yent bi qaala Allah qaala rasul ak suñu mag yu baax ni ñu ko piree ni ñu ko déggee moo tax moo am fa cofe bu rëy yaay gën maa fonk dañ tàpp na micro bi incha allah loolu la rek di wax ni yàlla na ko yàlla kattanal ci loolu nga xamante ni ci la nekk ndax waxkat dafa metti boo xasee di wax rek teg nga buum benn nga wax ba yeew sa bopp mbaa nga wax ba yeewi sa bopp la wax ni loolu yàlla boo am gàllankoor ci biir li ngay def ci wàllu bayaan bi ak it sa wàllu jàngale ak sa wàllu dëkkandoo oustaz tey jii boo amoon lenn loo ñuy mën a wax ci wàllu actualité ci jëm ci wàllu daara loo xamante ni naqari na la ci wàllu daara ñu koy wax moo xam ñi koy xeex mbala nga gis ñenn ñi koy def bokk ci daara lan nga leen di wax tey jii te muy nekk actualité ci ñoom. waaw ñu jàppale daara. ndaxte daara du dara. loolu former nit ki defar ko ngir li nga xamante ni dina ko mën a jëriñ àddina ak àllaaxira. ndaxte boo xoolee suñu mag yu baax ñu fi jaar yëpp denc ñu alal denc ñu dara. daara moo leen defar
li Alaaji Abdou doon wax bu daara échecgee kon mën naa échec kon alhamdulilah daara day forme nit defar ko ci wàllu jukkoom defar ko ci wàllu pas-pasam defar ko ci wàllu addinam defar ko ci àllaaxira te bu dul woon daara kon nag ñëpp dañuy nekk ci sangu Ali ibn Abi Talib wax lawla al ulama la saara naasu kal bahari nee na bu dul woon nag borom xam-xam ñëpp dañuy mel ni bàyyi kon nag daara pour yeete la pour jàngale la pour defar pas-pasu nit ki la bu ko defee ñëpp nañ ci jàpp nga xam ne daara ñëwul pour yàq te ñii di wax ci daara xamuñu daara ñi génnee ci daara ndax daara ñi ñoo xam daara ndax nañ daara yàgg nañ fa daara du dóore daara day yare defar la ndaxte boo fi jógee rek ngir nga mën a bokk ci société daf nañ daara daf nañ fi at xam nañ lu ñuy doxee am na ñoo xamante ne nag dañuy yàqu seen bàyyi mënuñu leen de ñun xaar nañ yóbbu ci daara kon daara bërëbu defukaay la ndax ñun suñ nekkoon fu bëri am ñoo xam te ñëw nañ fa am lu ñu mënoon daara soppi leen kon daara bërëbu defukaay la boo yàqoo feneen bu ci yàlla àndee daara mën na laa defar daara moom da lay defar la sa wàllu passeport defar comme carte la rek kon incha allah ñu ñaan autorité yëpp nañ soxaliwaat daara nañ jàppalewaat daara fii ñi ngay gis ñuy coow yëpp di borom xaalis ci réew mi ñëpp daara lañ jóge macha allah mën naa cité ay sociétés yoo xam te ne jàll te daara lañ jóge daara moo leen defar kon daara ñu ne noonu incha allah ñëpp jàpp ci incha allah muy président de la république ak premier dame ak ñëpp koo xam te ni dafa ay doomu jullit lañ ay réew 95% yëpp ay jullit lañ kon war nañoo gën a mën a jàppale daara ñu ngi jàppalee école nasaraan yi leen seen farsan daara tamit moo gën a yëg suñu jàngale yàlla ak yonent bi kon wax dëgg yàlla daara kenn gën ko ca yooyu kon loolu laa amal li ma toog ci mbir moom alhamdulilahi rabbil alamin mbokki Gandiol TV niñ leen ko waxee woon waxoon nañ leen ëtt biñ jëm ëtt bu yaatu la njariñ gu bari wàcc na fi li ñuy wax bokk na ci yi mu wax mooy rawatina autorité boo xamante ni yéen a dëkk boo demee bay dimbali ki nga xamante ni dafa nekk ci leneen duñu tudd li mu ne war ngaa dimbali ki nga xamante ni dafa nekk ci daara la amul benn xëy bu mu am burul jàngale di dundee ñàkkam nekk ku maandu loolu nag daara moo ko mën a tàggat ci nit ki kon ñooñu nga xam dañuy defal formation bu mel noonu gestu leen dafa war kon mbokki ëttu daara ji fii la ñuy yem ak yéen ci émission bi di leen wax ni su fekkente ne sëriñ am na leen looy tëjee sa kàddu gu mujj nga wax ko te waxuñu ko woon wala nga am ñenn ñoo xam te ni bëgg nga leen sant gërëm leen ci taxaw bi ñuy taxaw daara ji. kon alhamdulilah rabbil alamin mag dam lay gërëm d'abord ndaxte bu léet lu mel nii ndaxte ñu bëri dañ koy soxla ci man mënuñu ko am boo gisee ma nangul la ko yar gi teggin bi ak dëkkin bi yow gën a ko yaru gën a ko set loxo am foo ma teg moo tax ma nangul la émission bii waaw bu dul woon nag yow duñ ko nangul keneen di la ñaanal yàlla dëgëral la émission bi yàlla na yàlla soqali ko ñu bokk ci émission bi gars yi di gën a siiw ñu mbirum daara dëgg yàlla ba pare télé bi mooy Gandiol TV yàlla na yàlla soqali ko directeur bi yàlla na yàlla sàmm ko ak mboolem ñoo ci liggéey yàlla na dem ba bokk ci télé yi nga xam ne ak bu jot dañ naan bokk ci télé bi c'est le meilleur bokk na ci meilleur télé yi yàlla mën na ko yàlla def di gërëm mbokku dëkkandoo yi xeet yi am di jàmm yi di gërëm suma sëriñ Cheikh Abdoul Aziz Mouhamed El Hadi Touré ak suma kilifa mooy Ibrahima Daal nga xamante ne tey at bu jot ci gàmmañ laa dem foofu di ko ñaanal yàlla taxaw ko di ñaanal waa Guinaw Rail yëpp di mu limee damay juum di gërëm sama mbokk yi samay dëkkandoo yi samay am di jàmm yi samay soxna yi mbooleem ñu may bëgg rek maa ngi leen nii di leen ziara di leen bon ak kontaan naa ci yéen bu baax a baax ak parents d'élèves yi nga xamante ne ñu am ci ñun confiance ñu jox ñu seen doom ñu leen di jàngal ñoom ñu ñëpp bàyyi kenn di gërëm ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy jàppale ci liggéey bi yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla dëgëral leen yàlla mën na ko yàlla def axir da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah kon ñu jox sëriñ mu def ñaan ñu yeewee ko beneen ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب
اللهم اجعل خير أمورنا آخرة وخير أعمالنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. di sàkku nag seen abonnement. asalaamaaleykum. daaraama yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daaraama tàggat te daaraa tax ma nekk ku mat daaraama def nit ni njub ngin bëgg moo ma ko yet def na ci man jom ju rëy ak fulla ak mën a muñ jox na ma kersa damay rus sax di def lu nu bañ ngir daara fun ma daree lun baax le jox ma jël